بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مبوكي فوين نيو من دي سيتاني تي بير ريمي ولا دي نيو فاي ديغلو اك تي بيتيم ريو نيغي لين دي واخ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الوات تي جوتاي بو خامني جوتايو سانت يالا لا جوتايو نيان يالا ندولنت لا واي تام جوتايو فاتليكو لا لول ييب دينا فين تي بير جوتاي بي ان شاء الله muy ubitel programme koor gi ci Walfajri TV mu nek programme bo xamne yaatal nañu ko ngir mu gëna uyu seen ciakutef waye xam ngeen at mu jot programme bobu ñu ngi koy ubbé ak li ëpp solo té moy tafsirul qur'an prime al qur'an ndax jotale kaddu ki yalla lolu jambu rombo fuñu koy défé warna taxaw ba xam ndax lettre la bo xamne ci mom lañ ko jëmele lolou ñu ñëwte ak al allama cheikh mohammed al hadi nias ni mu ko baxo diko defé at mu jot depuis ci jamono eladji sidi lamine nias namako daan defé wey diko defalé nonu ni mu gëna yaato ni mu gëna léré askan wi yépp defal ko sédé bob jota yoy nak lañu ñëwte pour ubbi ko xam ngeen ne sax niñu ko bëgge won ak niñu amé ci walu téway wuté na ndax li fi jox té moy mbass mi ñu ñaan yalla buñu koy def deewen fekk mbass mi wone ginaaw bañu gën ko mëna yaatal ci bërepp yu gëna yaatu ci téway yu gëna yaatu yalla amna ko mëna ko sañ nako té wër wi tam attan nako barké wër wi attan nako bu ko défé rek jotay bobu lañu ñëw pour ubbi ko waye bala ñuy yaatal kaddu gi rek liñuy ñëk ubbé jotay bi moy ay aya ci alquranul karim moy aya yi nga xamné serigne mohammedul hadi dina sax ñëw commenter ko pour wone ban message la aya yoyu ñëw waye tam jotay bi ak lan moko taxa juk bu ko défé rek ci bir tan bi ñuy tan ñi nga xamné nitu alquran lañu ci bir senegal ak bërepp yi nga xamné bërepp alquran la tan nañu ma'had daril furqan litarbiyat wa ta'lim fekk fa nak ndongo bo xamné mu ngi tudd mohammed diop té ki koy jangal di serigne ali diop fekk bax fele ci jolof kër bassine ñoñu tay ñoñu ubbil daara ji té yakarna ñoñu kuñu ubbil daara jumo ci li nga len tan ndax demb la won lu jitu tay kon rek khayru ma naftatihu bihi hadhihi al-jalsa al-mubaraka ayatun min adh-dhikri al-hakim ma'a at-talib muhammad diop kon muhammad diop bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم
قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حل لا يطعمها إلا من نشاء بدعمهم وأنعام حرمت ظهورهما وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم صدق الله العظيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين موي نجانجين ورافتنك تي واني njambarte kiko don jang waye itam njambarte kiko don jangal ak fimu don jange te lolou itam bu amé duk mbettel ci birab bu ni mel ndax senegal da fay rew mo xamné limu am sax ñu bari xamuñu ko te moy tal yi nga xamné mag ñi talon nañu ko fi mu wey di nek ay leer ci bir askan wi mu am lu am solo lumu moñé askan wi bañu nexa omat nga xamne teul teul yi xew ci fenen fi ñun danaka takandar yi rek lañuy gis fi ñu yaakar ne aduna tukina te fekk aduna nga tukke fenen te loolu suñu mag ñi ak li ñu samp ci lu ñu mel ci ay daara ñoko waral kon ñu sante yalla subhanahu wa ta'ala bi mu ñu defale loolu continue ba legi mu nek ay tal yo xamne mu ngi wey di jolli ci bir senegal ndax loolu moy tax ba li ñu am ci ay valeur ñu mën ko jeufandiko mu baña recc buñuy ñew ci jotaay bu ni mel nak muy tafsirul qur'an firim alquran ci radio television wal fajr xel yep bu deme ci kenn da fay dem ci eladji sidil minnas mi nga xamne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam da fa newon man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha kepp ko xamne sosna fi lo xamne askan man nako jariño te yonenti bi teralon ko ñooñu buñu cey jariñu yool ba itam dina la fekk ci lolu eladji sidil minnas amna tawfiq bi mu taxawale wal fajri mu am ko waye bi mu soté sosé jotaay bi di jotaay tafsir itam mu am ko waye itam dafa amat benen lu yonenti bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax té moy né doomu adama bu génné aduna amna ñett yo xamné rek modul daggati ci mbiram mu bok ci ñett yoyu waladun salih doom jo xamné ju bax la ju wéyalé ligéyu bayam ndax loolu bu amul won jo sunna hasana bi nga xamné moy jotaay bi doonul won continuer waye cheikh muhammadun al-hafiz bi mu ñëwé sosul waye dafa sof bi mu sofé itam yaatal na lu bare bare motax lu sidi defon ben rek neena fa beug na ci yok zero ci kanamam mu nek fukk lolou mo xam li aju ci walu forme ak walu fond buñu waxe walu forme moy li fi nek ci ay matériel ci ay studio mu gën ko yaatal gën ko def nu mu gëna mengo ak jamano lolou mu ngi ci jamano ju nek motax jamana june wal fajr mo ngi nek ci ay chantier yo xamne bu jeex rek moromam ñew te lolu moy firndel ne sidil minnas ligeyam tegon nak ci tegin wo xamne deugar na naka non itam ci walu fond bi te moy contenu bi nga xamne ci la wal fajr di doxé moy programme yi ku nek setlu na ne toujours ñu ngi yok di yokkat di gëna yaatalat di gëna jëgë askan wi ci ay programme ak téréline yu bare bare
mo xam la ci aju ci walu information mo xam la ci aju ci walu émission yi gis ngeen ci ap yaatal té lolu yépp liko waral moy li nga xamné ci dile minne sampon nako mom cheikh mu ñew and ak équipe bi mu andal itam pour yaatal lolu nena bu ñu nekké ci tafsirul qur'an bi diko ubbi xel yi dem ci eladi sidile minne bobu xel yi itam war na ci jëlé mbind ne ndekete yo senegal lamu yaakar ne ñak nako bakoy wori ji bitim rew di jéggaané di jégg geej ndekete yo mën nako amé fi ci ay domum ci ay nit ñoo xamné am nañu vision tak sen dig ligéel sen askan té xaaruñu ci kenn ba bayyi lo xamné loolu mo leen di gëna guddu fan moy li eladi fidele mi ñass def té loolu dina continuer di wéy di nek référence di nek royukaay ci képp ko xamné citoyen nga bo xamné bëgg nga service askan cheikh mohammedul hafiz mi nga xamné moko remplacer ci djalbi da fay faral di wax toujours né sidi def daan wax né bëgg na wal fajr dem bu am témér at té bu démé ba témér at yoy am ka fay nek ci jëmëna jojo mo wara mbitat wal fajr amat yenen témér at muy dem ndax al birru la yabla mune nak mom cheikh bëgg na wañi ci téméré at yoyu wañi ni wo xamné da fay rafet moy lan moy lima wax té moy lu fi di defon ben rek mu jëm ko def di continuer mu and ci nak ak équipe bo xamné bu yaatu la ñi di yëngatu ci walu information ñi di yëngatu ci walu émission ñi di yëngatu ci walu culture waye lepp ak ñi nga xamné itam ñu ngi ci région yi ak ñi nga xamné ñu ngi ci internet yi ak ñi nga xamné ñu ngi ci journal bi bo leen naron lim ñi ngay bayyi ñoy upp ñi ngay tuddu waye secteur yoy yep ñoo ngank wal fajri ñu wéle liggéey Sidi Lamine Niass ba bu doon avion bi Sidi Lamine Niass démé dañuy wax né amul sax secousse bu am waye yefi dafa continuer di gëna accélérer di dem té ku fekkon Sidi famu fekk wax ko fi yefi ag tay da fay nan man amna droit kon bayileen ngeen continuer ba fi ñi tok ni di defé émission bi fi ñi tok ni oustad Adi Niass di fi defé tafsir bi ci at yi wessu yeb ginaaw Sidi Lamine Niass nga xamné cheikh mo ñew def ko jak bo xamné daf ko moderniser ndax polyvalent la bo xamné mën na nek studio mën na nek jak bu la neexon tay li fi jall yeb mu jall ci télé bi directement ci ay installation yo xamné sooralé nañ ko biñukoy def jak ji kon lolu lu jara santé yalla la ndax mënon na mujjé pou so mu rer waye tam ñi nga xamné and nañu ko mom ci liggéey bobu ñu jara santé lañu damay mbeumbeustal ndax bu ma naré tuddu tur yi ñamay bayyi ñoy upp waye ay nit ñu am jom lañu ño xamné demuñu ci seen activité né Sidi Lamine Niass joggé na fi ndax ku daan xey heure ba nga daan xey yaangi xey di ñew ku daan def yaangi gëna gor gor lu di def nang ko daan defé fank ko daan defé ak yok sax kon loolu lu jara sante yalla la ndax bari na lo xamné lako daanel moy ka amone xalaat ba bam fa joggé la loolu tambalé di wañéku waye sofane bi mo am fi ci kër gi di wal fajri mo xam ci niveau fi ci kër gu mag gi di nek Dakar wala itam ñiati région ya nañ daan envoyer element di ñew yeen ñep mën ngeen sédene amul benn sopeku bu ci am kon loolu itam luñuy sante yalla waye itam diko gërëmé équipe bobu muy équipe bi nga xamné muy ñi nga xamné ñoy taxawé wal fajri waye itam fokk ñu sante askan yi nga xamné ñom itam dañu dem ba wal fajri nek seen droit ñu am droit pour digal wal fajri pour mu def lélé nit wala né la gaw len amna lu xew fi té sax day faté né sax gaw len bobu amna yu bari yu ci war waru ka yak matériel yak nit ñak yu mel nonu manam gaw len bobu bu ñu kené bërté xamal né ay jooni ci ay som boko doon calculer mo war ci gawlen bobu pour koku meuna ñew waye lolu rek la wara meuna doon ndax Sidi Lamine Niass bi mu koy taxawal dafa ni won la voix des sans voix
sawtu man la sawta lahum kaddu ñi nga xamne amuñu kaddu lolu itam nek lu am solo senegal soxla ko lol te wal fajri di wey di doxale lol ren nak ci programme koor gi dafa gëna spécial ndax dañu ko bëgg gëna deppele ak askan wi ak seen bëgg bëgg den ko deppele ak li nga xamne itam da fay bolé ñaar muy utile li français di wax utile ak agréable am njariñ te baña sonalaté baña dis am njariñ te baña dis inshallah programme bi non lay bindo programme koor gi da fay tambali ci juroom waxtu ci fajar dem ba ñenti waxtu xana kon da ngay nan amul noppalu amul noppalu ndax ramadan yépp wéru barké la ñu ne kon nañ ko faaf def 24h rek té 24h yoy téréré nañ programme bi no xamné du té ya daan am ci ay information ci yenn émission yi yoy dina am téréwul programme bi ko programme koor gi di wey di am liggéey bi nak dinañ ko bok ak ñu bare ci askan wi ndax mu gëna mëna wuyu seen ciakutef dina nek émission yo xamné da fay am proximité jégué askan wi waye itam jariñ leen di déklu seen kaddu ak seen gis gis itam bu ko défé programme bobu amna ci lo xamné information lay doon yu depp ak jamono ji am yo xamné walu xam xamu diiné la xamna oustad adi dina leen ci léral yu bari yo xamné du tafsir bi kessé way yenen émission yo xamné lepp lu waral mëna umpu nit ki lepp lo xamné nit ki soxla nako ci walu xam koram nan lay mëna baxé ak yenen sax biru dinem inshallah programme bi dina ñew wuyu o ciakutef bobu xam nañu ne koor itam dafa am fukki fan ak fukki fan ak yenen fukki fan muy ñetti fukki fan wala ñaari fukki fan ak juroom ñenti fan yoyu itam dafa bari ay histoire yo xamné fukki yoy yep amna ko fukki jëkki ga koor la jaamu yalla way amna côté histoire ci diiné yo xamné amna fa dinañu itti wo itam ci gëna léral lool askan buñ ci tolo bañu xamné ndekete yo li ci jamono ji la amone fukki fan yi ci digg bi itam non la buñu ñëwé ci juroom ñent fan yi mujjé wala fukki fan yi mujjé itam xam nga né dafa law ba ag ci li ci top ci li nga xamné mo war nit ki bi ginaaw bi koor jéxé ak ni muy tejé koor ci walu social muy azakay murum koor gaak yoy yépp loolu moolé nañu programme bi no xamné itam dina bayyi walé xel loolu waye itam di ngeen sétlu né wal fajri équipe la xamone ngeen ko wal fajri benn équipe la bo xamné ku ci nek joueur la ci biir équipe bobu loolu itam complémentarité bobu mutalenté bobu di ngeen ko fekk di ngeen ko sétlu ci plateau yi nga xamné dina am gis ki tok keneen ko xamné leneen la doon def ñu togando ci benn plateau pour wara mëna def lenn lo xamné ci période koor gi loolu itam inshallah di ngeen ko sétlu ci programme bi rawati la xaj bi nga xamné moy xaj bi dalé juroom ñenti waxtu ci gudi di jëm ñenti waxtu ci fajar inshallah boko déggé da ngay japp né ah diir bi yag na waye bokoy sétan inshallah di nga ci gis sa bop bu baaxa baax tan sa bu la neex nga sét fan ngay tan ci li nga xamné proposé nañ leen ko bu ko défé la cey top nak mo bëggoon ko wax moy lu aju ci ndey mbille gi di serigne mohammedoul hadi niass ci liguey bi nga xamne mu ngi ko def mu ngi koy def ci 365 jours yi ci wal fajri aju ca fatawaya aju ca lajak tontu ya aju ci waxtanu fajar ya waye tam bu koor gi ñewé yef yi gëna jël ampleur liguey bu mel nonu mission bu tollu nonu role bu tollu nonu bu yalla dogalul won mu nek la personne qu'il faut à la place qu'il faut gatcha do na am parce que bu fekkonté né yenn bobu yépp mom yenu nako té sidi lamine niass moko ko yénon bu fekkonté né liguey bobu santé nañ ko ko bu fekkonté né wax nañ ko mu def lolu yépp waye fekk ndekete yo war ko meuna def ko neeku ci bu boba aduna da fay dali tukki waye
heureusement ak ni eladji sidi lamine di tanne ak ni eladji sidi lamine di setantale ak di setlo mom moy la personne qu'il faut à la place qu'il faut الشخص المناسب في المكان المناسب ñu bari ci askan wi dañ may faral di wax ci mom oustad adi ñu neew ci askan wi dañuy faral itam dima wax ci mom lolu dina ko firi buma waxe ñu bari ci askan wi moy askan wi may ñuy dajel lélé ci bëreb yéek yu mel nono lélé nga dox kenn né la ah ana oustad adi ñu wil mako di mom rek lay déglu ba mu wax nangam nangam lélé nit wo ma sanima ñaan bi mu don def barké dem bak yoyu dem bëggon nga kiel mako nga wax mako parce que amna lu mu wax nalé wala masala bé wala nangam bé ak yu mel nono yoyu nit ñi ñi ngay tassel non lay kël koy wax waye ñi nga xamné bu ñuy tuddé l'islam té ci sénégal bu ñuy tudd kër diina tay ci biir sénégal ñom ñep en unanimité ñu ngi xolé adi betuk ne ki suñu sak la suñu ndam la dañuy xolé oustad adi ne ki ku am xam xam warna mëna nafaré ci mom ku amul xam xam warna mëna jàngé ci mom té loolu bu koy def daf koy defando xam nga as-sahlul mumtani dafa am lu arab di tuddé nonu lu yomb te jafé ana yonu sandga amna ko xamne bu la don tektal sandga so tul bo ñewé bo te fek xamna ko sax waye so tul geejju way ngay fëlli ndax lam koy fassalé mu ne la bo démé ba ci car rapité fu ñuy tourner nga nga dem fëlli rek geejju way ngay fëlli waye nga xam sandga bi paré mëna tektal nit ki ci ay kaddu ne bo joggé fi bo défé ni rek ya nga sandga lolu la yalla may oustad adi ñass wama yu'tal hikma faqad utiya khayran katiran man nga xam limu xam waye bokoy wax ken du xam ken du ci comprendre dara yaay mujjé faf nopi ben yon rek waye ki nga xam ni musuko jang musuko xam bu ko koy wax ak namako koy waxé daf koy comprendre ba mu melni daf ko yagono xam lolu ilmu amna ca effort la waye mawhiba amna ca lolu ci yalla lay ci yalla lay joggé ci ñaanu mak lay joggé kon mëna tok ci jotay bi ma wotu fi ño xamne woor na mané amna droit wotu len ñi ci jëk moy kilifa diiné yi nek ci biir sénégal yépp né ci sen kaddu lay santé serigne adi ñass ci li nga xamne mu ngi koy servir askan wi ci lo xamne ñi saytu ci walu aduna sa buñu xamone pure li nga xamne adi ngi koy def ak ñu melni mom nak ci biir société bi ñu oustad yi warate ci radio yi ñom ñep ndax ben mission bi la ñoñu li ñuy taxawé ci orienter askan wi ñi saytu walu aduna sa buñu ko xamone ñu xamne amel nañ leen jukkal ndax askan likoy orienter du ngogn bokoy jox mu lek waye bala ngogn ba dafa am lo xamne xel ak xol ak comportement mokoy mom lañu wara joyanti pour lolu meuna am te ñom mission bobu lañuy taxawé kon ci seen tour ñom ma ngi sante serigne adi ñess waye itam ci touru askan wi parce que fo dem comme ni mako waxé ñom itam ñu ngi lacc ana oustad adi ñu lay netali lam ma wax lama dégg ci mom wala ni mako suivre waye itam ci touru administration bi ci wal fajri muy cheikh mohammed ul hafiz ñass ak mbollem équipe bu mu jité xeyna yenul mana sax ñu ne ñu ngi sante oustad adi ñass ñooñu waye ñu ngi koy sante ga sante bo xamne dañu gis suñu bop ñu nek membre ci askan wi ñu nek ay observateur ci cadre bobu am nañ droit pour sante ko encourager ko ñaanal ko ci mission bi nga xamne mu ngi koy taxawé mu nek mission bo xamne ki di cheikh mohammed ul hafiz ñass contane na ci gis na ne apportel nako lo xamne yeen ak oustad adi yeen koy door deug noté ci bu mako waxé moy ne ñun dañu am natukay yo xamne
bu émission di jall dañ koy natté émission yi té natou kay la yo xamné du fenn lu mu la wax rek non la ndax lang ko jox rek résultat bobu la lay génné natou kay yoyu ci li oustad adi ñass di def ci radio bi ak ci télé bi bo xolé natou kay yoyu da ngay gis né sénégal ñu koy may nopp bu baaxa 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 baax ci lepp lu muy def ba tafsir alquran bi ku mu neex man nako vérifier ci natou kay bobu nga set rek bu oustad adi di jall naka lay fi di nawé ci ñi nga xamné am nañ jumtu kay yoyu buñu ko setlo dinañ ko gis té mom sax musuma ci wax ak mom xamna bayo ci xel nonu kon na xamne équipe bi yépp administration bi ak ñi nek ci wal fadir yépp ñu ngi koy jox gëddëm diko sante en tant que ay citoyen ci bir askan wi waye itam diko ñaanal rôle bobu mu jouer té mu am solo lool yalla nako yalla defal tawfiqu mu am katan gu mu koy défé ak xel mu muy continuer diko défé mu nekkon dal ay cadre yo xamné lay tay la won rek pour ubil ko ndax buñu togué ci jotay bo xamné dañu ñu Serigne Adé ngi ni dina wax ku wax lu jitu lolu mën nga wax né lolu waxantu la way day fekk wax ji ñëwagul ba sax lima sétlu ci yi passé len koy netalé pour wax len dimension bi amna ay programmation yo xamné buñu koy programmer ci ñakoy programmer dañuy naan oustad adi bu mu téla wax ndax bu télé wax mbolom dañuy yewé ko damay bayyi ba ci ciapandaw la mu door pour wax rek né askan wi ñu koy bayyi xel waye ma ngi leen di bëggal yeen askan wi né inshallah mok yeen ci koor gi mok yeen ci koor gi bu deug beccëk a part tafsir bi dina am yu ndaw ndawaan yo xamné inshallah dina leen ko defal baxé leen ko ci bir koor gi amna ay yobalu koor amna yenen yo xamné itam bu joté ci lañ leen koy doora wax kon koor ku ren bi ci wal fadir inshallah dina nek koor go xamné ñi daan dakk koor mu jëm Allah ñoñu ci wal fadir dañuy dakk koor mu jëm kër yakarna dakk koor mu jëm kër mo gën dakk koor mu jëm Allah inshallah ci programme bi ak ñi ci andal ak oustad adi ak limi len xarol inshallah di ngeen dakk seen koor pour mu jëm kër fi may tejé nak moy ñi nga xamné ñu ngi ci yenen bëré bu waxu kay muy télévision yi ak radio yi té ñuy bay seen wal ci waar wi ñu ngi leen di sante ci service bi ñuy defal askan wi ñu ngi leen di encourager ci mission bu am solo bu ñuy defal askan wi ndax li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am té mission bi yeb ben la buma talé sama radio ma dégg oustad Irandaw di wax masala di toj diko jëmele ci askan wi wala ma dégg Serigne Ali Sall di def lu mel non wala ma dégg Serigne Adi Niass di def lu mel non wala ñeneen ak ñeneen ñi nga xamné buma leen don lim gamu deen fi lañuy fekkate duñ jeex ñoñu ñep dañuy japp ne ku ci nekk ya wootu sa morom ci mission bobu ndax duñu ay adversaire yo xamné dañuy def compétition pour di set lan lañu wara def wala lan lañu warul wona def waye ñom ñep benn mission bi la benn rôle bi lañuy jouer complémentarité la ku nekk ya wootu sa morom waye itam ku nekk yaay mattelel sa morom kon ñom ñep ñu ngi leen di ndokkel ci biir wër wi bu baaxa baax ñu yëkëti kaddu nak duma ko tuddé alerte waye dama koy tuddé batu arab yakarna mo gëna depp ak limu bëgg wax té moy tanbi xawma bu adi ñëwé mu wax ma ni ko war mëna waxé ci waaw manam yé nit ki wal jundal nit ki ben yété bo xamné mo ngi ci kanam té moy lan té moy programme diiné yi ci biir radio yi ak ci télévision yi nañu ko def lo xamné da fay am contenu bo xamné da fay nek lu wër té mu nek lu téggu ci fu mu wara téggu pour mu mëna jariñ askan wi nañu moytu
def keur diine ñu nek ay écrit comme ni mu amé ci lamb ji ndax lolu culture et sport la à part la ñuko ñu utiliser sérigne ci pour ñu nek ay écrit ñu leen di teggal ay combat ñu le diw mo dan tay ëlëk mom lañu dan lolu luñu wara dindi la luñu wara effacer la ci suñu rôle bi nga xamné mom lañu jouer mag ni dañu fi bayyi daara ju am doole duma wax daara yu am doole sax mais dañu fi bayyi daara ju am doole dañu fi bayyi système ci njangalé bu am doole bu am solo bo xamné ñe nek ci biti sax ñu ngi xalaat nan lañuy défé ba utiliser système au Sénégal ci walu njangalém daara pour duggal ko ci université amna xalaat bo xamné ci bitim rew mo ngi jëm ci walu wo kon ñun liñu am buñu ko xép waye itam buñu ko yaax buñu déraper buñu déraper ci mission bobu xamné mag ñi képp ku tok ci antenne di wax waxal diiné jappal né yow ya représenter Cheikh Muntaha yi jappal né ya représenter Serigne Baysi Mansour jappal né ya représenter Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass ñaar yépp Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yépp nga xamné ñu ci bari tour wow la buma koy wax dama koy wax dama koy wax buma ko doon lim duma jappal né dal ya représenter cadre diiné ji kon lolu na wër té na tégu fu mu wara tégu bu mu nekk lo xamné da fay déraper dafa am phénomène bo xamné dafa am ci jëmono ji ñi nga xamné ño yoré mission diiné ji waruñ daanu ci kamba gogu moy liñuy tuddé vue manam nga def toj nga set internet ma set ñaata vue la am non la toj na fi man amna 500,000 vue ma ngi doon waxtaan ak ñenn kër ak mané len ndombor ak kaña bo doon set en vue kaña moko upp vue parce que fu mu fa la ñu hop jappalen mu ngok te dor len mu daan kaña mo upp vue way ndombor lañuy lek kon buñu daanu ci ki bob buñu déraper mission bi nga xamné suñu mag ñi bayé nañ ko fi lolu à part la waye nak benen wax ji nak moy né ñun lolu xeyna ñi mo engager la engager mais moy limay wax moy duñu nangu lolu encore wax nañ ko comme laye bir mais dañ ko dul nangu nak ci bir Sénégal li fi mag ñi taxawalon ay nit ñew bëgg ko yaq bu dasulé dara lolu lool nak duñu ko nangu té ñu ko dul nango bu boba dina fess kon lolou yakarna buñu nekk ci buntu koor di waja tambali koor lolou dina jaadu ñu wax ko ci cadreu daara ji wax ko ci cadreu communication bi nga xamne role de communication bi nga xamne wal fadji mu ngi koy def waye itam ñu taxaw bu baaxa baax ci li nga xamne wax nañ ko ci Serigne Adi te buñu ko cey wax borom xam xam buñu koy wax nit ko am yar ni ko xamne da fay indi message te du ci sentu dara xam nga echo amna ño xamne toujours sen wax dañ ci selu echo retour waye lolu daluko lolu itam bala ñukoy meuna jariño moy ñu concentré ci limuy wax ñu mën ci jëlé jariñ bo xamne dinañ ko soppé suñu doxali ak suñu dundin lolu moy tax ñu jariño ci borom xam xam kon ma ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq jotaayu tafsir bi nga xamne Serigne Mohamed Adi tambalé na ko ci bismillahir rahmanir rahim lepp lu mu ci wax ci njariñ yalla nañ ko yalla may ñu mourlo ko mu nek xewal ci Sénégal xewal ci Afrique xewal ci aduna bi yépp mu nek yokuté ci bir Sénégal ak ci bir aduna bi yépp kon Serigne Mohamed Adi Niass lolu kaddu la won yo xamné dañu néwon ci turu administration bi ci turu mbollem ñi nek fi ci wal fajri dinañ ko wax ci sa kanam jëmele ko ci askan wi jotaay bi nak xamna ay kilifa yu bare ñu ngi fi tok xamna bo ci agge di nga len lim bu ko defé rek Sage Adi ma bayila ak kaddu gi yaangok ak wa bir rew mi yaangok ak wa bitim rew yaangok ak xalé yi yaangok ak mag ñi yaangok ak ñi nga xamni ñu ngi ci daara ji bëgg nafarat yangok ak ñi nga xamne seen aluwa sorewul ñu bëgg fortatu dara kon oustad adi fal tatafaddal mashkuran majura
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki julit yu teddi nek ci gox yu fasantiko yi ci rew mi ak ci bitim rew tan leer ak jamono diko leerlo muy radio television bu wal fajri fu ngeen mën di nek ci aduna bi mang leen ni nuyu nuyu bi gëna tedd gëna sel gëna yell ci tibé nuyu bi ci suñu xol jëmé ko ci seen jëm yu tedd yi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh djel nuyo bi rek diko gungé ndokel len ci wér wu tedd wu mag wi di shahru ramadan al mubarak tak ñetti valisam fasiyene ñew ganesiñu valise bu ñëk ba mu fessal ko tép ak yërmëndé bu ñaarël ba mu fessal ko tép ak ñëggël bu ñettel ba mu fessel ko tép ci képp ko ma téral taxawuma dana la libérer ci safara ñett yi wéru koor suñ gan gu tedd gi ëmbu amuñu ci kaw suuf xéewal gu ko gëna reey amul ben xéewal gu gëna reey ci kaw suuf lu lay may yërmënde yalla amul ci kaw suuf ben xéewal gu gëna reey lulay may jeugal ak yalla am jam nga bu doxadi xébu mana togn te new dole bari ciow su boba bo dajehut ak borom bu meuna yeurmane rek bu meuna yeuram sa lepp yaq likoy maye gan gi diñu gané ci lambo nako waye da nek jam bo xam dañ la moñalé ak ñaari matière sa matière bi dekk asaman di sa roh sa matière bi dekk souf moy sa jëmu ñom ñaar ñepp di la xëccu kenn ku ci nekk ne yow yaay sama seut bi dama bëgg man mi di sa mam nga niruma ta nak bo ñaké sens rek man nga niru sa mam ji di souf ta boko niru sa lepp yaq so gor gor lo ba niru sa mam asaman sa lepp bax su boba bo amul borom bu mëna dimbalé rek do ca genn kon gan gi mang koy tatagal al oustaz hasan ci sa tour waye mangi tatagal gan gu tedd gi ci touru groupe bepp muy liggéey ci wal fajri dore ko ci cheikh mohammedul hafiz ak personnel bi nga xamne ñokoy jappalé waye mangi tatagal gan gu mag gi ci touru kilifa diine yépp mbolém khulafa wi nek ay suñu bayyi lèr yu doon suñu mami lèr yi mangi abbu sen lamagne di tatagal suñ gan gu mag gi nga xamne yakamti hon nañ mu ñew te iwu ak xewal gi mu ëmb yonentu bi neena buñ xamone li ci nekk lepp dañuy ngeeju suñ dund bi lepp di wëru koor waye ma ngi abbu lamñu mbollem du'a bi ñi xoti jëme ci diine ci organe buñ mu ndi nekk ñi nekk ci réseaux sociaux yi ñi nekk ci radio yi ñi nekk ci télévision yi ay may nek ci jakka yi ak ñi nek ci juma yi ak ñi nek ci marché yi ñom ñepp ma ngi abbu sen lamagne di tatagal suñu gan gu mag gi gënaaw bima abaté sen lamagne tatagal leen ci ñom ci sen bop nga xamne ñun ak ñom ño bokku metti mi kenn ku ci nek dafa am côté boko fété ho rek gan gi nak suma ko tatagalé damay tatagalé li gan gi andi walé lim andi walé bokku na ci al oustaz hasan al qur'an ndax bu doon alquran di am anniversaire wéru koor moy anniversaire alquran ñom ñaar sa ñoo tollo ramadan quran yalla ne shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran tanak du mom kenn rek mbolem kutub sama wiye yi nek téméri téré ak ñent ñikoy teunké samadu téré yoy yep ci ramadan lañ wacc kon wér wi moy wéru alquran motax bu mossa na ñew yonentou bi
sallallahu alaihi wasallam professeuram bu mag ba day wacc ñi bokku di réviser alquran diko jangat diko nafarat muy jibril ba waxal na bopam ne wéru koor wu mujj mu ngi mujj wor jibril wacc na ñom ñaar ñi nafar alquran ñaari yoon kon wacc nañ kamil bi ñom ñaar ñaari yoon ci wenn wér wi kon numa len tatagalé ci wér wi ma ngi leni tatagalé timit ci téréb yalla bi comme ni ngi ko waxé téréb yalla bi nga xamné fas nañu yéné and ci ak jami yalla yi kenn suñu gatt xam xam ak kenn suñu fasaha di ñi jëm ci ñass nasi rek ba liñ ci xam ak neew ñi jëm ko gotalé ñi nga xamné ni ñi ngi ci and ak ñun diko wétaliko ñi and ci ak ñun djublu ci luñu yoké sen aliwa ñi and ci ak ñun djublu ci luñu yoké ndax amna ko xamné bu lay deglu mëno ko yok dara waye deglu gim lay deglu yow ci bopam yow ya cey dolle ko te lol beuri lol ci ñinga xamne ñoñuy deglu kon di fataliku nak ci jotaay bi jëm ju tedd ju sel jo xamne moñu denkon liggey bi di sayyid muhammadul amin ñass jak jaangi ni ak ay nit ma ak yow ngi ni yow tok waye ku ñuy setan ku mëna don rek dana wax ni ah jotaay bi de wedna japp na ne sax wal fajri fesson ba ci mbedd mi ni gestu ma ak yow gisunu sayyid muhammadul amin rek dana manam jotay bi lu mu kumbu kumbu al ustaz hasan mu gina wet mu gina ñak jëm jo xamne kenn mënu ko remplacer ci xam xamam ndax sens biko yalla may moy lu mu la denk rek mo la ko dak yow mi nek fi yalla naqtu la ngay wax ci diine mo la gëna xam diine su boba nak bu la mi denké lu mu la dak dang ci baxi xel manam diplôme bo meuna am bay liggéey wal fajri ak côté bimu la ci meuna fétalé lim la ci lam la ci denk mo la ko dak su boba nak dang koy bayi xel gogou gaay diko bayi xel ci kenn ko ne lim la denk ba do ca saña tarqis ndax mom bu don bu ne bo jëlone wal fajri télévision bi wala nga jël radio bi premier auditeur moy Sidi Mohamed Amin mom bu fi nekké meuno def émission bu mu déglu hout bu fi nekké mono def émission bu mu sétanou ben mu sétane ko direct wala mu sétane ko buñ ko rediffuser lo ca tarqis lu mu tuti dafa lay wo yak mom ak yalla bo ñaké sans sax bu émission ba nekké direct mom moy solal dal bopam ñeu fekk fo ne nañ ko pé micro ray lolu mom amul ci masla amul ci mbokk amul ci xarit amul ci andandor liko waral moy dafa nekk ku respecté askan wu koy déglu xam nga bo respecté ñi lay déglu amna yenn cadre yo xamné do ko ñëmé wax amna yenn comportement yo xamné do ko nango jëfé kon sidi muhammadul amin momu yëkëti won tafsir bi tek ko ci suñuy loxo ay at yu limu ci bax ak yalla ñi ci doon and ak mom mu nekkon iftitah bi tay ñi def tay bo ak manam tejte bi nekk ci suñu kanam nekkon na ñom ñaari programme yu gënon na fonku ci programme yi ñi def fi tay ci télévision te limay wax ku ne man nako sédé wa shahida shahidun min ahliha ala bu bis bi musa na jot ci la daan am occasion pour mëna dajalé classe politique bi yépp ñi ñew tok mu mam am occasion wu man ci dajalé mbolém kangamu diiné ji ñi ñew tok mu mëna joxé message bo xamné dafa fi dañ di message ba bañ fi del ci waté lolu motax bu musa na jot da ngay gis xarxaram bi ni muy bellé ci contane moy taxaw moy tok ci kanam salam bi ku ñew fekk ko fa mu recevoir la and ak yaw bu waxtu wa joté rek mu waccal bopam dal di ñew lepp luñ ci wara def mu dirisé ko di def ke taxaway bo xamné bu am solo lo fi gis tay sax ci tafsir bi tay mom moko ci def méthode bi ñukoy doxalé tuddé gi ko don tuddé kangam yépp mo koy xelat togg ko bam ñor mu woma wola waxna ni la ko def ni la ko xelaté te bu ko waxé timit do ci am dara lo ci lu do rafetlu ko dafa daan bolé ñaar dafa daan sét kangamu diini gu liggéeyal diini ji nekkon ku genn aduna bokku ci minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi mu bolé kok ko xamné mi ngi fi di dund ci diine waye dafa liggéeyal askan wi ba ñepp tek beutam ci lim liggéey ci askan wi bokku ci manam wala tans nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka ñaar ñi lay bolé jotaay bi tuddé len ko djublu ci né kangam gi du kangamu diiné liggéey ba xey tak ay bagasam dem way
yeen ñi fi nek tay na ngeen ko fateliku te diko roy ndax lu sa xassan ku dul fateliku dembu do meuna liggey tay ku liggeyul tay do am resultant ëlëk motax nit ki dafa wara fateliku dembam ngir meuna liggey tayam pour ëlëgam meuna jak motax sayyidou mohammedul amin dan tan nit ku genn aduna ci ay kangam tuddé len tafsir bi bëgg ñi fateliku jaar ci seeni jeexital mu sét timit ñi nga xamné tay marké len seen jamono yalla mayna len tay ñi taxawal ay entreprise jëlé ko ci alal ju lew ñak ba taxawal loola jël seeni morom jël len ñi liggéey fofa di am lu ñuy yobbu ci seen kër yi mu tan ci ño xamé tay mënu ma tok fi sax di lim andi len fi wané len né len yeen doomu sénégal yi roy len ci ñi kon jotaay bi suñ ko défé rek damay japp né ben rafet rafet rek la doon al oustaz hassan ci rafet rafetu sidi mohammedul amini ben hasanatun la min hasanatihi waye jotaay bi timit buñ koy def dañ ci fateliku li yalla wax suratul yasin sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin li ben athar la ci atharu sayyidi muhammadul amin yi nga xamé timi yalla da ko koy bindal timit payor nga tuddu hadith bi legi ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati bayam ju tedd je mawlaya khalifa alhaji muhammad jil hadith bi way ko ne wa man yasun sunnatan hasanaa yanal ajra man biha qad jaa kon lolu yalla defal nako ko tay mom timit ki gataay bi ne kep ku fonde yon wu bax yon wowa ku ca jaarati da nga am yol am payor ki jaar gim ci jaar te du wagn ci payor ak yow momu defon ko timit dara yow momu fonde won ko timit dang ci am payor ñi ci ñeca jaar am ci payor waye timit te kenn ku nek do wagn ci sa payor ak morom dara kon li ben fondation la bo xamne sidi muhammadul amin tabarakallahu moko fonde waye nak ni sante domam cheikh muhammadul hafiz bamu ñewé fondation bayam bi mu gis ne fondation bu deuguer la mom timit defna elevation bi yëkëti rek mu gëna jëm ci kaw gën ko rafetal gën ko taral jital ko ci yaw jital ko timit ci kep kuy personnel bo xamne yaangi liggéey fi tay ci kër gi gis nga sa bop gi sayyidi muhammadul hafiz ci taxawayam bo xamne bu rafet la kon duñ def luddul ñaanal ko yalla ak li nga wax ci hadith bi nga xamne yaronte bi mo waxone idha mata insanu in qata'a 'amaluhu ila min thalathin sadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah ñett yoy yaronte bi ne ku genn aduna ta bayiwuloko ya ko xamne da nga retraite doon liggey ba retraite ta amulo passion yena hem xamne façon métier yo xamne ku ci liggey ba retraite do am passion mais amna métier yo xamne ku ci liggey ba retraite da ngay continuer jot sa passion amna ci passion yo xamne sax la nga doon fayé ku même bo retraité mom ngay continuer fayé ko dara du ko dolé ko amna ki ño xamné sax la nga doon fayé ku mom da ngay fayé ku luko ëpp tay nak japp na né sayyidi muhammadul amin dafa am dafa fay bayyi ñetti passion yoonte bi wax benn bu ci nekk mu ci am lu ëpp lam amon bi ci ñëk yoonte bi dafa né sadaqatin jariya sallallahu alayhi wasallam yi sayyidi benn bo fi bayé sarax buy daw dama japp né suñu wajur wo sayyidi muhammadul amin sadaqatin la fi bayé sadaqatin jariya xam nga ne juma ji tay ñi di fi julle ta mom mo tabaxone kër gi jënd ko mak yow yeb wax nañu lu jëne won priyep kër gi fi mu jaar ba tabax kër gi tok nga ma tok mu waxtan ko ndax daanu ñu neub dara kon tay buñ démé ba kër gi tay am juma ñu tan la ngay iliman bi mat iliman ci xam xam ma sha Allah nek iliman bi mat iliman ci mandu ak ci ragal yalla ñepp sédé ko gis ko ci yow kon tay julli gi ngeen fi mëna julli tusu bar giñ fi mëna julli takusan giñ fi mëna julli fajar buñ fi mëna julli lepp dana nek yiwu yalla bindal sayyidi muhammadul amin waye sadaqat sadaqa bob yonentou di wax mané man nga ko jappé mom sax huma sadaqa mais sadaqat la même sadaqatam yoyu entreprise bi tay ci la bokk wal fajri bi tay ñaata ñoo fi jëlé seen wërsek diko yobul seen njabot ñi yor ci seen bay ñi yor ci seen yaay ñi yor ci seen soxna ñi yor ci seen mbokk ñi yor ci seen jarbat kenn xamul ni ñuy tollu amna ki ñom ño xamne liggey nañ fi bëggeen aduna amna fi ño xamne tay ñi ngi ci yoon wowa yal nañ fi gëna yag ñom ñepp ci jamm kon fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantawir waye andal lolé wama badalu tabdila mo leen dal ñom ñepp kon lolu kenn xamul ni mu tollu tay nga jël nak radio yi nga xamne tay wolf amna ko nga jël ko ci Thiès jël ko ci Tambacounda jël ko ci Matam jël ko ci Kaolack jël manam station yi nga xamné tay ñu fay liggéeyé kenn xamut ni ñu tollu
lolu yeb sadaqa la ci sadaqat yim fi bayyi nga jël le nak tay ki xamutone lim warona xam deglu radio bi mbamu sitan television bi xam lola ba xam tay fu muy tek tankam ak ki ci meuna jëlé tay lu meuna nit lo fu lu meuna lumière ba meuna xam fu muy tek tankam ci diiné ak kuko meuna wax lola yiw ki def lola lolu ken xamut nimuy tollu kon bu yonentou bi ne iza mata insanu in qata amalu ila min thalathin dekk attaqe sadaqatin jariya sayyidi muhammadul amin mom sadaqatin jariya la fi bayyi yu bari bari yo xamne ma sha allah ken munta tok di wax lim yoya mam ne sadaqatin jariya mun aw ilmin yuntafa'u bi nyaata ño jariño tay ci xam xamu sayyidi muhammadul amin xam nga bo jele hadith bi dafa jël dako bañ ba nakiral ko aw ilmun la wax waxu ne aw ilmu ndax fo fek xam xam buñ ko maarifale rek xam xamu diine la ci yalla namu waye buñ ko nakirale rek man na duggal xam xamu diine man na duggal xam xamu aduna fi tay biko sayyidi muhammadul amin manam fondé li fi nit jariño ci xam xamu diine bu baye ko ci mom ba mu baye ko ci kenen ken munu ko lim waye mom tamit li fi nit jariño tay ci xam xamu aduna xam nga ñak information day taxa dugg ci kambu nga am information yu leer yo xamne tay yang ko jele fi ne wal fajri wax nako wala mako setan ci television wal fajri ba meuna xam tay bo xeye lan ngay def amna ño xamne tay tank manam liruñu journal wal fajri bi buñ xeye duñ jenn amna ño xamne tank degluñu xibaaru subatel yoyu ablaye bop ak sayyidna omar di joxe tank degluñ ko wala ngi setan ko ci television buñ xeye duñ xam fu ñu tek seen tank waxuma la ñeneen nak ñi nga xamne tay dañ fi jaaré mom mu yokku leen xam xam ñi jaar fi tay mu formé leen nit ñi tassaro tay ci mbolen organe yi tay amul benn organe bu nekk tay ci Sénégal luddul bo démé tay dang fa fekk jambaari Sidi Mahamadul Amin mu nekk fa bu mëna doon nak ci boy bu la nexé nga doore ci RTS amna tay ño xamne tay fi lañ leen formé tay ñanga fa ak yeneen organe yi ci dess yépp fo ci dem rek manam lumière Sidi Mahamadul Amin mang fay biré kon lolu yiw la wo xamne tay manam aw xamne ñun tafaru la ta mom moko jël xam xamam sol len ko mo jël njambaram sol len ko mo jël ak deggom ak ragal yalla sol len ko nit ñi jël lolu diko doxal waye timit mom yonentu dafa waxone awwaladun salihun benn dom rek la waxon nga bayyi fi dom ju bax rek dom rek la wax dom gi sa kom nakir la mëna duggal ñu bari waye nak mom sayyidna xamul awladun salihun la fi bayyi ay dom yu bax ñi domi xol lañ ñi domu deret lañ ñaar yoy yeb tay ñing fi taxawé ta mom da fay wax né fa da wax né man dama bëgg sama njabot fep fuma bëggona fété ho diiné gi té mënu mako fété ho rek ma fex leen fa orienté motax bo leen sété ñom ñëpp kenn ku nekk matière bi ngay sifur ak bi sa morom di sifur nekkul ben kon tay bo né man dama nekkon ko xamné bëggona nekk docteur bëggona nekk ko xamé ni damaay nekk journaliste bëggona nekk avocat bëggona nekk manam gouverneur bëggona nekk nangam yalla ne bima la maye njabot turu yepp nga bëggona fat dabatal ko ci sa njabot mu nekk istidrak mom tamit nak loolu lako yalla defal tay njabotam gi ma sha allah kenn ku ci nekk matière bimu lay sifurlo nga war ko top huutu ko ci lim debeton bëgg fa taxawé diiné ak kenn ku nekk moramama la muy sifur nekkut ben kon ñoñu ñepp tay soppeku nañ ay sidi lamine tay ci kaw suuf yalla na yalla gën leena degeural ba sen wajur wu baxu tedd wi limu mbebeton lepp yalla def tay ñi man ko motali ba sosal sen bebeti bop yo xamne yu kawé tay lay don cheikh mohammedul hafiz lañ ci xam way tay ay rakam ki suufam ñom timit ñepp ko ci jëflanté rek tabarakallahu sante yalla fatlikou sayyid mohammedul amin gis timit sayyid mohammedul amin imasam ci bir njabotam goga waye al oustaz hasan sante timit groupe bi tay nek fi ci kër gi bu ñu leni sante gi ci yow mi lañ koy doré dañu tok sayyid mohammedul amin di dundu mu wax ne al oustaz hasan moy matur wal fajri koku sedel nako kuko jage koku sedel nako timit kuko sori yow bok nga ci ñi ñeuk xey ci kër gi waye yow mi timit bok nga ci ñi muja wacc ci kër gi bok nga ci ñi nga xamne bu ñu nekké seen kër ñi ngi liggéeyal wal fajri bu ñu nekké ci mbedd mi ñi ngi liggéeyal wal fajri bu ñu nekké seen dëkk ba sax ci village ba ñi ngi liggéeyal wal fajri sa téléphone amul ben heure bu muy noppalu mbollem emission yi fi dox ak yeb yow ya koy coordonner même gaay ku ci jël bëgg am wara def ay ñu wara inviter sax yow lay wo ci politique bi ci débat yi ci diina ji ci lu mëna doon la waaw kan ak kan la wara tay inviter dané ko diiw ak diiw tok na sayyid mohammedul amin nema oustaz hasan karnem bu ndaw bi ngay gis sénégal yépp ci né mo wax nako nga fekké ko man ma karné téléphone am bi kangam bo bëgg soxla
ci rew mi bo laaje al oustaz hassan numéro mo la koy jox mune man mi dana bari ñu may soxla fi ci rew mi suma len soxla oustaz hassan lay laaj sen numéro kon mom mi nga carnet bo xamne numéro ku la reer ci rew mi rek laaj ko hassan ñi fi nekkon te nekkatuñ fi ak ñi fi nekk ñi paré ngir nekk fi ñep mi nga yoré carnet bo xamne bayiwul dara kon yow ku la sante rek japp na ni sante na wal fajr yeup ki sa taxaway tabarakallah kum nimako waxe won suñu nek man mang ko gëna xamé jambar ak al oustaz hassan ñaari at yuñ bokk dem aji makka dañuy dem ndeysanam wëri kaaba gi leg leg fajaru gi sonu ñew kenn ku ci nek yaangi yakamti ne nañ dem noppalu ji waye mom fofu lay wacce di topato connexion fofu ma nga nek makka me mi ngi liggéey wal fajri dana tagle émission yépp invitation yépp ba lepp tagu ci yoon mu doora ñew lélé sa du mas nelaw dana fekk ñun ñi noppalu ba paré ñi andat demat ci kaaba ga yendu wat fa ci ëlëk sama defaat nona ku neewi nelaw yitém lepp kër gi la ko jox kon al oustaz hassan yal na la yalla jappalé taxawula bu baax ñi ngi denk suñu rak cheikh mohammedul hafiz japp na la ñun xam nañ la japp na la way ñi ngoy denk ti mu gën la japp bu baax lum la japp rek doyut waye timit ñi ngi sante personnel bi nek ci wal fajri yeb damay bañ tuddu ñi la tudduma te mënu ma tuddu ñep waye ñi nga xamne tay ñoy feñ li ni gis ci écran bi ak luñ fi mëna taxawé ak ñi nga xamne ñoy tax ñi feñ mëna feñ ñom ñep ñu ngi leen di sante ñep kenn ku ci nek mëna sédé né bi sidi mohammedul amin di dundu bo jappé won ben loxo bi sidi mohammedul amin génné aduna tay mëna sédé né kenn ku ne ci ñom da nga jappé fukki loxo ci liggéey bi amatu noppalu amatu ñu yendal da nga leen di sax yeureum lu ca nek rek seen taxaway ci ñom da fay rafet ñi ngi sante manam ku melni mustafa job taxawayam rafet na lol dang koy yeureum jamono ju nek rek heure bu nek rek mi ngi ci liggéey bi bitey nonu ak ñeneen ak ñeneen dama non sax duma lim way gis nga rek tarxis na ba xass duggu ci te mënuma matal ñe mais ñima tudul timit ma ngi leni jéggelu ba ci manam technicien ku melni DJU nga xamne tay mom man na wax ne moy ancien wal fajri ñi fi nek tay ci wal fajri yeb DJU mom ñoy deg mo fi jitu ta boba legi kérok bamu joxante ak sayyidi mohammedul amin loxo ba bis ni ki tay mu won ko gannaaw tay la gëna jël loxom jox ko mohammedul hafiz kon mom dana ñi sant ñu bari diko fatte mais ku jara fatlikul la ku am ngor la ku am taxaway timit manam ci liggey bi la deme ñom ablaye bop demet ba ñepp jeex rek bayiwuma kenn ba ci gardien yi ci buntu bi sax ak ñi nekk ci service commercial bi ñepp rek deug deug al oustaz hassan dañu gëna japp ba taxna tay ku waxal yalla bo xolé qarqaram wal fajr dembu ak bu tay bi da nga wax ni bi mo gëna rafet fuf waye lepp da fay deugal yalla ne man nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi khair minha aw misliha rek yalla na bi khair minha rek lay indi duñu hegg sax ci aw misliha lum fi jëlé rek lu gën la fi indi loolu lañu japp motax timit loolu lañu yalla defal tay ci wal fajr tay ni muy doxé wax deug yalla publicité yi muy am ni sax ba fi sidi mohammedul amin di nek amuko hon sponsor yi ñi am tay ba fi sayyidi mohammedul amin di nek amuko hon tay mom mën na am bu ñewaton wal fajri ñu nako yeekal ci kaw nga waccat mën na gëlem de ndax changement yi dafa bari bayiwul fi won jakka ji tay mi ngi fi bayiwul fi won tay studio yi nek ci kaw tay mi ngi fi bayiwul fi won tay caméra yu bari ak matériel yu bes yu bari te lool lepp tay ci gannaawam la loolu taxawé kon deug deug bax ba dé baxna waye nak li bax ba dé bax bayiku bax moko hëpp doole ta ñim fi bay deug deug ñu japp ci kër gi ñu bax lañ yalla na yalla jappalé leen ñom ñepp jappalé go xamné dal gu kawé suñu ndortu la yalla man nako am nako sañ nako yalla nako yalla def ñi bëral sante timit ñi nga xamné ñi ngi addu ñu ñuy deglu al oustaz hassan ki jëlé sa wax ji manam ci waxtu yobbu ko ci wax mëno ko fay ta bala nga xamné yow manam sa wax ji tuddu wax waxtu la tuddu moy boy wax ta fekk kene deglu wul la set ko tay rek bo don setan ci television ba ci yag nga wagniko ba deglo to ben son da ngay wax ne waji lumuy waxantou ni bo jelon tay radio bi tamit lumu nek muy yoxu rek ken deglu hut ko da ngay wax ne waji lumuy waxantou ni waye nak bu ko nit ñi deglo rek wax ja soppeku na waxantou heg ci wax kon mag yow yeb ak ñi nek wal fajri ñi addu nit ñi deglu ak di setan ñoña di ñi deglu ba ñu ñuy setan mu ñu leena fay ndax ño jele suñu wax ji ci waxantou yobbu ko ci wax kon ñoo ñepp timit yalla na yalla deugereul leen mo xam ñi nekk ci juroomi continent yépp tay wal fajri dafa gëna yaatu ci ay bankas dafa gëna am ay organe yu gëna jappandi yuñ koy mëna jappé ñi ngi addu fi mé tay amna ñu nekk amerique
shimal amna ñu nek amerique jenoob dañuy deglu amna tay ñu nek tay europe ci manam rew mo meuna tuddu ñang fay tok deglu al wal fajri bo jele tay asie arabie saoudite la ko wër yep ñanga fa rawatina afrique gi tay ci ñu neew ngay fekk ci senegal ci ay gox yo xamne wal fajri yegul fa man ñaarel fu wal fajri yegul suma sampe radio rek damay wax na jël len manam programme wal fajri bi yep tay xam nga oustaz hassan ci bax ak sayyidi muhammadul amin ak ci njambaram ak ci xereñam ak ci ñaanam lañu yalla dimbalé ñi sampu ñetti radio buma ci ubbi rek sayyidi muhammadul amin la koy ubbé sant ko gërem ko ci lepp ndax bul fatte kérok bama ñëwé ne ko man dé dama bëggoon radio ma ak yow andon ta xam nga wajna ko ay yoon dila ko wax di wajna ko ay yoon ma ñu nañ dem ma wax ko ko dama yëm yalla ci mbax ak sidi lum ci tek dafa ni ah bayil ma jox la fréquence wal futura bi rek mané ko señ bi yow li nga man mënumako man dama bëgg bayiko ci souf di hé par nank waye nak déparé ci asaman sidi ki man mënuma lolu bayil ma déparé kafrine suma fa baye ko doora ñew def ben kawlax ba ma yex sen dakar waye téparé rek déparé dakar señ bi lolu man mënumako mune ma kon dana la bolé ak ministre bi mu jappalé la ci fréquence bi num gëna gaawé gis nga bi ñu déposé yagul dara mu wola nek nak ma wo ne suma paré na lacté bagage yépp lu mi jar momu financer ko bobu xol ken mënu ko fay ci bëgg motax biñu démé tay radio biñu mujjé samp fa lé karang fofu wal fajiri neexu fa ak boy duggu gambe yépp neexu fa mé tay fu melni programme wal fajiri bi yépp la jël wayé tay ñoñe ñi ngi melni tay ku yalla xéñon ab gis tay mu mujjé manam commencé mëna gis ñëpp contane ndax liñ doon ñak ci wal fajiri yépp tay ñi ngi koy am ci diina ji FM bi nga xamé tay ñing ko def karang xam nga kafrin timit tay li wër fofa boko passé rek radio wal fajiri neexu fa mais suñu radio bi yépp dafa jël programme wal fajiri diko joxé même ba kaawlax nga xamné wal fajiri ma nga fa lamuy lèr téréw dama neen jël len programme wal fajiri bi rek ndax lepp déloko sidi muhammadul amin ci ñukkal ko sant ko gëreem ko ñaanal ko yalla ak timit li nga xamné tay bayina ko fi kon dal oustaz hassan dama xir rek doon jema sof waye lima don jema sof yep sofuna ci ning ko ubbe ak ning ko teje amul ben lef buy jariñ ludul barek wax nga ko lima ci gëna neex nak moy nañu bayilo xel suñu mag ni ñi jël jappelen ñi ay mbeur ñi nga xamne tay dañu japp seeni tariqa wala ñi japp na ñoy seeni sëriñ bëgg soppi seen bop ay écrit li lolu wax gi ng ko wax amna jariñ lool lolu nak mom kenn sañu ko def fi ci wal fajiri liko waral moy yalla moñu xewale ki ñu santu liggey bi moñu ko dakk bo ca dugale lu ca bokul ca sasa rek mom du jall lum la sant mo la ko dakk bu la yalla maye kilifa go xam lu la sant mo la ko dakk nak ni rek ngay mëna tegal kon nak lolu nga wax lu ama am solo la ta gis nga suñu mag ñi titaro lu sa mag bax ken du la laaj resultat sa mag mu bax mi yow sa resultat lañ lay laaj fekkone ñun yalla dafa ñoo dimbalé bu yowmal qiyamé dafa ñu laaj ñi ñu bax lé kon damay wax ni ñepp lañ téxé way yalla neena lajuma kenn ñi ngeen baxlé dama neen laj li ngeen baxlé fofu lañu amé problème way fekkone dañu laj ñi ñu baxlé deug cheikh oumar fouti nit ku baxla ta ñoko mom deug serigne touba khadimu rasoul mag mu baxla ke ñun ñoko mom deug maoulay alhaji abdullah ngess mag mu baxla ta ñoko mom sayyidil haji malik mag mu baxla ñoko mom mam limamu borom tiana ba borom ndiasan ponkal yoyu yep ay mag ñu baxla ño leen mom way yalla neen duma leen laj de ñu nakul tax mu ne tilka ummatun qad kharallaha ma kasabat xam nga fi ma am ak yeen problème moy wallakum ma kasabtum kon nek fi titaro suñ magni te suñ magni ñom bañ leen titaro ñu leen tital lolu suñ gatcha la lolu suñ gatcha gu reey la titaro mag mi ak nangam ak nangam ta yow yaangi teel sa galalu cigarette yaangi nan sangara bu la yalla baxul yaangi moy yalla di ndialo yaangi lek halli jamburi yaangi wax lu dul deug yow man ban resultat nga xamal sa mag bi xamul ben njariñ kon yoyu nañ ko bayyi suñ mag ñepp ben lañ hon yalla dafa leena boole ci ñent yo xamne neew na mag ñum ko boole suñu mag ñepp la yalla boole tay ño bokku direct khadimu rasul mamala jablay ñes mamala ji malik cheikh oumar fouti borom jassan ñepp suriyatun ba'daha min ba'din la ñom ñepp ko ca dakk rek say mam amna fu ñuy dajé muy ben ñaarel bi ñom ñepp la yalla dimbalé ño bokku teunku ci menn mazhab ñom ñepp maliki yu na lañ amul men mag ñi ma tudd ku ci jël ngiram safi'i wala imam ahmad wala abu hanifa ñom ñep maliki yu na lañ waye timit yalla dagalé wat len ñom ñi ñep ci mag ñu tedd ñi
juroom ñaari njangine yi nek ci alquran ño bokku ñom ben njang mi muy wars di riwayatu nafi' ñom ñep mom lañ jël amul men mag mu ci jang hafsa wala yenen ñep wars rek waye gis nga timit ñom mag ñi ñep ma tudd ño bokku ben aqida aqidatu imam al-ash'ari mom lañ tanon yow na bo bëgge tekkal ñu bokku pass pass bokku ngir bokku fami ben deret bokku ben njangine da nga sonu de da nga sonu lol ñi nga xamne ño xamul rek yore pass pass yu oyaf nga cey meuna yobual te ñikoy def ñam ñu ci bari poñatam aduna rek lañ ci bëgg dang ci deg ku naan ko bëgg ko soppu diiw nangam ak nangam ki hoté ma joxe nangam fekk na sax mom moma di wax sax soppu diiw dafa soppu la ca posu ñu soppu diiw moma rek lool mo ci bari ma soppu diiw fekk soppu ke dara ñan ñako soppu la nekk ci seen posé mom nga soppu bëgg ñu jox la ko kon nak na nit ñi yew xamne titaro mag ñi duñu jariñ dara lañu jariñ ci mag ñi rek mo ñi tënku ci seen jangali mu leer mi ñi bayyi ñu fi ñi jëm ko roy ta rombu lepp lo xamne moy lu bon yow nga fexé kenn ku ci nek mag ma nga tanku nga fexé ba nek di resultatu magma ku la gis ne he ki ku baxa ngi ni julli waxtu yeb ci juma ja lay julle mba jakk ja ci fajar ba gehe ku baxa ngi ni lum la wax rek deug la ku juma ngi ni du lek alli jambour waye bo melé safan ba bay askaniko ci mag moma yow ti yow ko boba mag mi man la ti mad na ti tar wa yow da nga soppé ku titalam té lolu jarna daw kon point bobu nga feug lu ama am solo la té yakarna ni rewmi yépp ñing koy tawat rewmi yépp ñing koy joy kon lolu timit nañ ci baye xel bu baaxa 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 baax yalla na yalla defal ñu tawfiq yalla na yalla defal ñu taysir yalla nañu yalla xir ci bopam sant timit mbokk yu baax yi ndaysan ni jamono ju démé yépp ñi dag seen yitté ñew fi tay ci plateau bi suma tuddé Cheikh Ahmed Tidiane Thiam mi nga xamné tay man nañ wax né moy serigne daara bi moy njital daara ji man mi nek ci daara ji sax moy sama serigne daara kon mom mi ñing koy sant diko gëreum fonku tafsir bi at mu jot da koy jaral bu amul ngant mu dag bi ñew and ci ak ñun kon mi ngi ni tay ndaysanam mu ñew tombe xam nga tay ren rek daaw ak ren yeb ñoo enregistrer tafsir bi waye jotay bi fekk na son nga ci and ak ñun ñaari jotay jëm ba ñatt kon mom timit dañ koy sant ndax dana fekke na biñ mujjé tafsir fekk na fekke na iftitah bi dana fekke timit tekte bi muy ñatt kon mom timit ñing koy sant bu baax te diko gëreum ci jotayam sant timit mam as ndjay me mo xamne amna licence arabie saoudite lako amé di borom xam xam mom timit amerique la bayé ko ñew and ak ñun gis nga ko timit alaji malik ndjay diko borom kër gi fonkon lepp lu mdon deflu ci loxom lako daan tek bu soxla nak moy jënd bu soxla xar moy jënd bu amé ngenté wala mu am lepp cérémonie bu sidi mohammedul amin massa def rek dana tejok alaji malik ndjay jël lepp luñuy wara topato tek ko ci loxom alaji keba ndjay nonu di xarit bi soppé sidi mohammedul amin fonkon ko lol wolu won ko lol ba mu jaay téré mi dafa ñew ne ko loma ki rek lo wax ma loma sas rek mu jënd yoy téré maye ko kon mom timit ñing koy sant sant abdullah djouf di suñu xarit di suñu sopp di conférencier bu magamak conférencier mom jarna sax dag bi ko ko fekke mom da boko fekke mbuma ak ca conférencier da ngay contane kon mom timit ñing koy sant bu baax diko gëreum tabarakallah ibrahima diallo non nek timit xaritu borom kër gi di soppem fi bari na fi luñ def wal fajr yo xamne biko soxla bu ko borom kër gi soxla ak kër gi mu nekkon mu tabax fele ca yof mom mi la commandon bagage ya mu andi ko taman momako waxal bopam ak Moussa Thiam ñingi fi tabarakallah ak Abdul Aziz ak Ahmed Sané mi nga xamne moy coordonner émission yi Alhadj Dramé ak suñ mbokk yi baye ko ba ties di njabota ala baylaji ahmed njegen ñom timit ñing leen ni sante bu baax ñi ngi sante ñi jotal ni suñu nuyo ci señ as njegen ak ousmane ñuy timit nga xamne mo yoré facebook bi diko tassaré suñu waxtaan yi di bolé suñu waxtaan toujours ak waxtaanu mohammed rafa'i rafa'i ni nga xamne fuñ tollu da nga dégé ci ay point lepp mom mi mo koy def am ci hité lool am ci taxaway leg leg sax nit ne may xana yeen ñaar da ngay na xarito jaxaso mané wa suñu roohu yi jaxaso nañ ndax mbokk deug moy ko xamne bu ngeen gisanteew yeena bokk lu ngeen def loolu la seigne abbas sall wax mune sa mbokk pire moy ko xamne bu ngeen gisanteew yeena bokk lu ngeen def kon mom momu timit di jël waxtani diko calé nonu diko tonu ci lool aduna bi yeb diko jariño ñi ngi koy sante bu baax diko gëreum ñi ngi sante ñep di gëreum ñep dal soxna maryam jamale timit ñew fi fekk ci tafsir bi ndaysanam ñi ngi koy sante diko gëreum di sante sami suñu mbokk technicien yi salihou bey ak ñi ko jappalé ci liggéey bi yeb sante aliou ndaw ndaysan mom timit ñu gën ko xam ci beulep rek baxna batay yalla defal ñu tawfiq ak taysir wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon nak ñi jangati ñi jang ben fatiha jang ñetti qul huwallahu
tejé ko perap salatu al nabi yene ko def ko muy ak jaamu yalla yene ci suñu wajur yi nga xamne moñu may occasion lepp yalla def ko leer jotale ko mbollem julit ñi jitu yalla man nako amna ko sañ nako yalla nako yalla def bismillah إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. LPD, librairie...